ngeen jëf mbokki si di internet yi ba Sénégal Actu dal leen ak jàmm ci xibaar dañ koy dooree nag Moustapha Diop mi yëkkati ay kàddu jëmale ko nag ci projet Ousmane Sonko tribunal bu Dakar le 12 bi wax na nag ñi nga xam si nag moom moo di le pouvoir muy état bu Sénégal ñoom nag atte bi nga xam si nañ koy atte Ousmane Sonko wala ñu koy atte Bassirou Diomaye Faye bis buñ ko rajee rek ñoom rajee wuñ rek li nga xam si nag moom moo di Pastef Ousmane Sonko la ni lii te Pastef nag kenn mënu ko tas ndax ab parti la boo xam si nag ñu ci Sénégal yi ci bari daal si lan adhéré wu mooy parti bi nga xam moo di parti Pastef moom mi nga xam moo di Moustapha Diop wax na nag Ousmane Sonko le 12 bi nag la ñu xam ba xam ci lay bokkaat ci élection présidentielle yi atum 2024 am déet ndax fi nga xamante ne nag moom moo di Ousmane Sonko nag ñi wax naan parti bi nga xam ne parti Pastef dañ koy tas mais daal mënuñu ko tas daal ndax Ousmane Sonko day doon candidat ak Bassirou Diomaye Faye mi nga xam si nag moom tamit moo ngi ci biir kaso bi ñu jàpp ko rek teg ay tuuma ci kawam wax na nag Ousmane Sonko nag dafa jot xaalis jóge Qatar mais daal loolu lépp rek ay fausse nouvelle la woy leen di abonné